yërmande gi yegsi na te moo di ngeen gi weeru ren du yomb de mbaxali bëccëg gi xale yu neexee ah fii ci koñ bi boo yow si boo daka la de moo ren dañuy semb rek lépp iri xale yi fii ci biir yow li doog yëpp yaa ma gën a xam yooyu yëpp teg ko ci suuf pour lan grand bi ñëw na grand bi lu mu fi def en tant que weeru koor nga da ngay sol ay tubay ah kañ nga bañ li kañ laa ko bañ ci weeru koor gi dama ne waaw sa couleur yu bari yi da kuy togg ndog laa xam lu ko waral nga fay gis kuy togg ndog li bàyyi li woo ko ñëw li bàyyi liwu meen mënoo bàyyi ñëw ci garage bi fii mënoo bàyyi paa yi ngay fréquente te ñëw ma boole laag jawkat yi mag yi ne ci dëkk bi ah waaw sëñ Diop waaw waaye seen dambel bi li moom lu ngeen ci def reer ba man de waat naa ko ci yàlla ne loo yendoo fanaanoo naa ko pare te xam naa ne moom laa yendoo baaru ndaw si daa am lu def ci fi mu toll nii doy na waar ñetteelu yoona ma ngi nii de baax na doy na waar ñetteelu yoona ma ngi noonu de doy na waar xa dem ndambe ci moom moo wóor mais yow looy yóbbuli kaay nii te gis nga man heure moo ngay nelaw ba heure bi foo ko teg saa li waaj wax fii yëpp da ngay yéen lido loolu tigi yow gan nga gan du ñëw ba yow seeral sa bopp rek tourné leen ko nii lan tourné leen fii mu bokk wala mu boole leen laax lii la am na moon nag lii dama ko gën a def xaar leen ndànk rek ma commande mbaxal mu am fenn mbaxal lay wax nii aja mbaxalu Saalum jëlal pot bi yëpp mënu maa boole biir muy daw nga muy pot pot mi day arrêté bàyyi jàpp ba tey mën naa nekk jàppale ma kii bi moo kii woon yow mi ko engagé ko nga yóbbu ma topp sa ginnaaw ah te loolu rek nga ci mën a wax waaw yàlla buur la non bi da baaxut bokk na dam ko fi ne tama rak ma rak may pi wax ko mu gaaw wax ko mu gaaw imam da ngay taxaw rek waaw da ko wax mu gaaw imam boy imam boy wax ko mu gaaw wax ko mu gaaw ma ne ko boy imam may ma du gis ko ma dagara boy amul dagara amul dagara ñëpp ci yam weer wi yàlla magal